ñu nak la campagne dekk yeb ni la fa def dekk yeb ni la fa def nonu way affaire ki kenn la ci maire Bienno bokk yaakar yi muñ ta job di campagne ci zone bu Bambi Lor li limuy signifier moy ñi muy mouvance présidentielle bi Bienno bokk yaakar yeen wa banlieue big village yi ay mala lañ leen considérer li tax ñu considérer leen ay mala moy dafa am ben proverbe bu nan su fekente ne bu ngaré as gor té ko jox suba gu jot li muy dundé bu yagé nga soppi ko mala doomi adama nga dekk diko may bës bu yalla sak jangal ko ni wuté mo upp solo dëyr lolu sax moy doxlu économie réew ndax ku ne da fay am ci lo yëngu bo do dem di